asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من شر الشياطين أعوذ بك رب أن يحضرون إني بريء لك اليوم سلطان في بابك وكيلا maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp di siyaare te di leen baalu àq te baal àq képp ku saq ak man muy su mu doon day jagleel mbokki taal bi murid yi ndigal lu ma leen di jox loo xam ne dañu la fàttali lu Sëñ Tuubaa digaloon ci bis bii nga xam ne mooy bis mu te juróom-ñett ci weeru safar léegi di mu digal ne di ko màggal te di ko bëgg bu ñëwee te di ci def ay berde màggalu Sëñ Tuubaa nag moom moo xam ne jaamu yàlla yaa ayyuhal laziina aamanuu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi fattaqullaaha mastata'tum diggante bu moom fi la nekk rek waaye sori ci àq yàlla xëy na mën na koo jot waaye néew man it sama ñu dugal na la ci góorgóorlu ñu jaamu yàlla bisam boobu du màggal ko ci dama waxante weeru gàmm ne tax ci moom bi sunnati dañu defee dina ko teg ci yoon waxuñu su farata ak sunna kat am nañu réer bi kat weer foofu waaye léegi rek jël su niin sunnata lay moo góor farata ak sunna teg lif ci sunna mooy teg ko ci yoon rek sunna mooy yoon te sa naxu yi sunu ittaxada tariqata nañ fas yéene jàng ay kaamil alxuraan ci weer yi bàyyi bàyyi lu ñu gën a bari rek mooy ci gën ñu jaamu yàlla fas yéene ko addiya rasulullah bu mu doon liggéeyal dafa ko addiya mi te moom mi doon liggéey ci sunu jiit dañ ñu ci di gërëm boo xam ne ay ber la itam mooy nga xam ne mënu digli ci bis bi daay ci gannaaw ba jigéen lu waaye mën na ma koy defal waxuñ ñu dajale gaa yi gërëm kër wax di dere ci bopp la ci waaye man rek nga xamante ne du tuut du ëpp mu nekkee jaayee mboo it koy bis boo xëyee da nga daa ba mu ko waxee ko ñeneen te da ngay xëccoo sama fexe ba dàq bu kër nag defee ko ni tabaski ñëw moo gën tabaski waaye moo gën ci yéen ndax yàlla defal na ma ci bis bi loo xam ne lii képp ku bokk ci man war nga ma sant yàlla war koo bëggee bu ma waxee loolu dañu mujj sax daa ko tabaski aat waaye mu ne bu kenn waxee tabaski aat dañ ci ndax kon dañu ngi biddaa dañ koy wax ak màggal su màggal yi ku dégg ci moom ko jëkk a dégg maa ngi koy fàttali dama ci diggaloon ak man xam ne bari lool sooy liggéey moom loolu moo ci bari jiitu waaye mën na ko ci def mën a sasoo yaay sas seen bopp waaye amul mu war a sasu lépp ko jàngam bi sumu it du jeexal ak xam ñu ko fonk ci jàng yàlla yi nga xam ne moo duli bis moom dañ leen ko ci defal itam ñu addiya na doon jàng alxuraan ak Rasulullah mu doon liggéey jël ko addiya defal ko addiya moom mi doon liggéey nañ ñaan nag ak madadu gi ma xam ne madadu am na ko ci boo xam ne bu nee ba ma xëy ba ci àjjana sax gis na ko xam ne ci bis yi amul bis ci weer rek waxtu bi bis fu mu tolloo ci nettale dana ci fay madadu boobu dama koy sàkk ci moom fekkoon ci nga xam ne day yéwénal mbir su mbir yëpp yoon weeru kas boobu ak toog amaro yëpp day njëriñ fekk na ci suñu noor ak suñu naat lépp seen gas bi yi nga xam ne mooy fàgg yi nii di jëfandikoo lépp barkeem fekk na ci amaro boobu kon yàgg ko def yaa nga cee daje ngërëm أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته muy suba jot
ñu gëm doon benn si jóoti tourné ci àq yàlla taxulaa ma sataatum rek loolu gën tënewu ko ne dara yaa tey kàttan ni bu ci bàyyi dara def ko ci taqwa ak ji fa taqwa mooy tey ñu ndigal ñu def ko topp ndigal te bañ a topp jot moom day ware xel jot rek nga topp ko waaye tamit taxata ilaa hawaahum foofu lay mujj foofu jëm ci boobu yoon nañ ci mujj ndigal nag boo ko toppee moom lu yoon dëgg ci biir dëkk la jëm waaye booy féetalee ngaa jaar ci kaw yi teer ak garab yëpp waaye boo ay ci yoon boobu ay ci dëkk ngay mujj waxtu ma laa mujj boo nag kon fas yéene jëfi ndigal loolu ak ndigal lu mu doonate rek ndigal yëpp nu fas yéene góorgóorlu ci topp ndigal te bañ a topp njort dama xam ne topp ndigal seetaane naa ko nag di leen gàkkal rek ci sama mbir maanaam ma ngi koy jaare ci loo xam ne ak yëkkati lay doon